xaalis de déggoon naa benn kilifa ci réew mi di wax ñetti façon rek lay duggee ci sa loxo. ah defe naa ne suñu grand frère Idrissa Seck moo ko doon wax mu ne da nga koy doon kooku xaalis la buy dugg ci sa loxo mbaa ñu may la ko. ñaar ah nga sàcc ko mbaa nga luubal ko. ñett mooy nga liggéey ko bon liggéey bi nag man comme moom laa gëm fekkee da ngay am milliard yàlla dénk la ko na doon loo xamante ni da nga ko liggéey mu lew. wante li ma jaaxal mooy de plus en plus dañuy citer ay fonctionnaires yoo xamante ne c'est des commis de l'État ñu leen di tudd di leen di jiiñ ay milliards et milliards nag la population sénégalaise bu ñu koy dégg souvent duñ ko mun a xayma ci xel dañuy am problème mu idéation lan mooy milliard parce que soo ko téyewulee soo ko laalulee soo ko manipuler nga koy dégg rek da nga koy jàppee benn nombre boo xam ne am na 9 zéro 1 milliard mais mën naa leen faram-fàcceel milliard pour un fonctionnaire boo xam ne jàng na njàngam gaaw mu pare dugg dans la fonction publique comme un cadre à 25 ans mu door war a retraité à 60 ans c'est-à-dire kooku def na 35 ans de service il faudrait que salaire netam nekk 2 381 000 net pendant 35 ans te du ci laal dërëm du ci dund du ci dépenser dara pour mu tegaloo ba nekk milliard. alors xam nañu grille salariale bi fii naka la fonctionnaire di nekkee milliardaire au Sénégal pour man képp ku taxaw déclarer milliard waxatuma ay milliards te ngay liggéey fii au Sénégal laal nga loo warul woon laal su fekkee ni loolu rek mooy si liggéey xamuluñ la leneen laal nga loo warul woon laal loo xam ne askan bee ko moom laal nga loo xamante ne moo waroon tabax suñu hôpitaux yi laal nga loo xamante ne moo waroon dimbali suñuy doom ci seen njàng laal nga loo xamante ne moo waroon suqali mbay mi laal nga loo xam ne mënoon nañu dimbali ci industrialisation lii moo tax pour man tout fonctionnaire qui se déclare multimilliardaire ici au Sénégal il est complètement disqualifié pour yore réew mi parce que ndegam poste fonctionnaire ngay toog di am ay milliards buñ la joxee réew mi nooy def buñ la joxee suñu Sénégal bi nooy def lii moo tax moi je dis que ce soit Amadou Ba que ce soit tous ces milliardaires sortis du gouvernement de Macky Sall ils sont tous disqualifiés j'en appelle à la jeunesse d'abord et aux populations ñii ñooy ki nga xamante ne fépp fu ñu taxaw di laaj muy parrainage wala muy pour vote lan leen war a njëkk tertoo mooy wub sàcce yi la ñu war a tertoo képp koo xamante ne fonctionnaire la taxaw naan milliardaire la fii au Sénégal dégg naa nag ay soi-disant économistes yu taxaw di naan dañuy défendre l'idée je ne sais pas quelle phase ou acrobatie mathématique la ñuy andil pour wan ñu ne que mën na nekk mais bëggoon naa dégg seen développement ñi ma déggoon ñu def ko retiré nañu seen vidéo ci internet bi rapidement mais bëggoon naa rek am occasion déglu comme li ma la wax yan acrobatie mathématique lañ ñuy andil pour nous démontrer qu'un fonctionnaire est milliardaire mais amoon na solution bu gën a simple te Macky Sall moo ñu ko andil le président Macky Sall moo ñu ko andiloon la déclaration de patrimoine soo amee salaire nangami at andil soo amee ay kër foo ko jëlee soo amee ay oto foo ko jëlee sa salaire permettre na la ko wala ñoom ci seen bopp un des leurs moo taxaw wax ne fii li fi am ci building yi ngay gis ni yi ci ëpp mais ci affaire de drogue la jóge pourquoi procureur woowu ko ils n'ont qu'à les appeler ñoom ñu wax ñu def seen ndëpp mais pire pour un fonctionnaire nga xamante ni yow état bi moom moo lay fay sa salaire xam nañ ko fan la ñu jëlee nga taxaw nga naan da ngay laaj léegi fekk da nga nekk un multimilliardaire mais ça c'est inadmissible dans un pays pauvre comme le Sénégal ça c'est scandaleux kooku xel mënu ko nangu moo tax ma bëgg jeunes yëpp ñu conscient de ce fait am tuuti xaalis baax na bëri xaalis baax na mais na doon xaalis bu lew